asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Jama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ziar bu baax a baax si li nga xamante ne moom mooy lépp lu def mooy wàccaay bi dinaa képp koo xamante ne rek yaa ngi jàkkaarloo ak Mayna Show maa ngi lay nuyu bu baax a baax seen télévision Jama TV di nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay ñoom ñëpp nee naa saa bu heure bi jotee képp koo xamante ne yaa ngi toog jàkkaarloo suñu émission Mayna Show ziar naa la bu baax a baax jox la sa wàccuwaay di ñaan yàlla def jàmm bu baax a baax suñu àdduna bi yëpp rawatina fi ñu nekk muy wakaam ñu ñaan yàlla bu baax a baax képp koo xamante ne rek amagoo xar mbaa amagoo xartu mbaa xaalis yàlla na ko suñu borom may si bakki Seydina Muhammad ma daal doxantu ndànk dugg si hôpitaux yi fekk ña fa nekk ñaan yàlla bu baax a baax yàlla fëgg seen bopp dañu daal delluwaat seen kanamu njaboot si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekk seen i biir kër nee naa instant bi wéradi dafa xaw a toog léegi ñëpp ñu si bëri dañuy wéradi mais duñu bëgg a tëdd seen i biir kër lépp lu bëgg a génn daal di bégal li nga xamante ne moom mooy seen njaboot wala ut loo xamante ne dinañ ko mën a dugal seen i biir kër ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp yàlla defal leen jàmm ba ñu daal di ut am lu ñu bëgg ba duggaat seen i biir kër ñoom itam ñi nga xamante ne aussi ñoom ñu ngi si ñoom la caabi féete ginnaaw ñaan leen baax a baax yàlla na leen caabi féete kanam yaa defal leen jàmm fa ñu nekk te bu ñu fa génnee aussi yàlla bu ñu fa delluwaat si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne aussi ñoo jiitu ñaan leen baax a baax yàlla na yàlla yeesal njëggal ak yërmande si ñoom yàlla xare leen àjjana ñu récc loolu def si àdduna bi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi koy ñaan di ko ñaanal mboolem jullit yëpp rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak sama ndijaay ji baax bi docteur Diop duñ ko fàtte benn yoon ak ba ki nga xamante ne mooy suñu tante Maymuna Thiam ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax yàlla defal leen jàmm comme ni ma leen ko waxee Mayna Show daal dinay door seen numéro téléphone ngi noonu seen bas écran ngeen daal di dugg rek daal di ñu def niñ defoon ba depuis 2 jours képp koo xamante ne rek li may joxe sa wërsëg ngi si rek incha allah da nga koy daal di am muy suñu bon de coiffure nekk suñuy bon ongle ay cils make up tout est là lépp a ngi fi incha allah képp koo xamante ne woote nga rek li si sa wërsëg rek da nga koy daal di jël ma daal di nuyu sama yaay Diop Gana Tabara nuyu naa ko bu baax a baax moom tam jox ko wàcc waayam di ko ñaanal yaa defal ko jàmm bu baax a baax yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér mu yàgg fi lool ba képp koo xamante ne njaboot gi rek mébét nañ ci moom lépp ñu suñu borom may ñu bañ def ko si moom si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu suñu yaay Daba Sey suñu yaay Ñanga ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax nuyu aussi tonton Moussa bu baax a baax moom maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax di ko jox wàcc waaye moom tam ndax nee naa saa bu ma toogee télévision rek wala may daal di def li nga xamante ne moom mooy samay émission normale rek nee naa la moom la ndax li nekk si man yëpp moo ma ko forcé maa ngi koy ñaan bu baax a baax yàlla may ko gudd fan moom tamit mu toog ba fekkee lépp njaboot gi ak samay njaboot ak ñëpp képp pourquoi pas parce que ku baax la ndax macha allah képp koo xamante ne rek jàll nga si moom rek jàll nga si loxoom rek suñu borom daal dina lay wërsëgal nga daal di mën li ngay def ay ca mu ngi noonu mën naa ne damay daal di jàll régie léegi ndax damaa xaw a retard nga man si retard laa dëkk man war nañ maa xoolaat de man dañ maa war a xoolaat ndax man damaa dëkk si retard lool il faut ngeen wax ma damay bàyyi retard bi tuuti mais des fois aussi du si ñàkk ndax comme ni nga ko xamee rek tabaski bi day ñëw ku nekk rek da ngay daal di bëgg def li nga xamante ne moom mooy say marché ñee ngi si marché yi borom salon yi xat na dañuy def le tour de farama rek mais xam naa ne xat nañ lool Binta maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom itam macha allah ndax nee naa Binta dafa maa bëggal boppam waaye dina xam ne maa ko raw incha allah rabbi dama ko bàyyi bu ñuy xalaat lu nekk mais bu soobee yàlla dama ko mës a bàyyi saa bu ma demee international sax Binta nekkal sama wet rek mi ngi noonu maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko wax moom salon moom mu ngi nekk fii assemblée macha allah bon yi nga xamante ne maye na fi ñaari bon wu xale ak benn mag nee naa képp koo xamante ne rek sa wërsëg si rek incha allah da nga koy daal di jël Binta maa ngi lay jaajëfal ndax ku ma gis ku nekk xam ne ne temps yi Binta mooy jaar si maquillage bi macha allah jaar aussi si li nga xamante ne moom mooy perruque bi daf ma koy forcé may dem muy jël perruque di ma ko takkal par force ne il faut may changer look mais c'est normal maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax nuyu salon ba ñu fa nekk élève am yëpp macha allah ñu nekk ñoom tam ñu baax ñu mën a accueillir nit maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jaajëfal client yi nga xamante ne ñoom laa fa bàyyi léegi ak borom jooy bokk bi maa ngi koy ziar bu baax a baax ñoom ñëpp di ziar fa ma dëkk ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax ay ci damay daal di jàll régie bu baaxee rek ma daal di jël sama première clip ñu daal di koy savourer tuuti daal di en attendant ñi nga xamante ne ñoo doon xaar Mayna Show egsi bu ñu yegsee rek li mooy téléphone baa ngi noonu si seen bas écran ngeen daal di koy jël daal di woote rek ñu daal di defante yu baax nee naa man teraraate rek laa xam
teralaate rek laa mën képp koo xamante ne woote nga rek incha allahu rabbi da ngay daal di kontaan nee na nag pourquoi pas incha allahu rabbi fii bañ ne suba la tabaski pourquoi pas soble mën na am pomme de terre mën na am loolu moom maa leen ko assuré incha allahu rabbi yàlla baax na man moom nii rek il faut ngay jékki-jékki di dimbali man mii di dimbali waate kaay ma xamal leen nag il faut ma wax leen nag li nga xamante ne moo fi nekk man sama buum mu ngi nii tegu buum baa ngi nii tegu gisaguma ba léegi ku ne ma am mbeewa ngi nii takkal yóbbu non damay xaar sama xar xaw ma kan moo may gas sama xar nag te am na ñoo xamante ne ñu ngi fi ñoom te amuñu xar ñoom dañuy réclamer xar yi dañ koy réclamer ñoom nee nañ dañoo seeni xar il faut mu ñëw moom caméraman bi moom nee na xar bu amee xar bu 50 000 rek baax na man moom wax naa leen ko wax naa nekk si man nee naa ne 50 000 la woon démb mais xam nga xaalis boo ko dencee day xaaw wàcc am naa 25 000 25 000 lekk naa ko mu des 25 000 25 000 daal laa am te daal di bëgg benn xar xaw ma nag loolu ni muy demee nekk ma si mën a jàppale rek ma daal di jël am na ku ma wax fii démb ne ma xaram bu fekkee ne man aw ma day takk bosam jox ma ko am na ko ma ko wax fii démb boobu mu ngi fi nga xamante ne moom mooy cité avion moom itam nee na su ma amul xar day daal jël xar bi jox ma ko maa ngi xaar en tout cas sama bu ma ngi tegu amaguma xar képp koo xamante ne dégg nga ma mbaa nga gis ma may jooytu xar rek daal di may yónnee xam naa xar bi moom dina bëri pàcc ndax du doon xaru tabaski dañ koy daal di rey rek ku nekk daal di jël wàllam mi ngi noonu damay daal di jàll fi nga xamante ne moom mooy régie ma daal di dem seeti ji benn clip rek bu ñu ko mënee may ñu daal di jël rek daal di koy savourer comme ni ma leen ko waxee en attendant ñi nga xamante ne ñoom ñooy woote daal di dugg si ay ci régie bu baaxee nga daal di may jox sama premier clip ma daal di koy bégalee képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre ak foo mënti nekk si àdduna bi may ko waa diaspora waa banlieue waa Médina Plateau waa Yëmbal Kër Massar waa Pikine Guédiawaye nee naa man daal dama bëgg côté yooyu banlieue daal daf maa neex xaw ma nan laay def ba dem sanc fa mais banlieue daal fu ma neex la ndax saa boo génnee rek mbedd mi dafay daal di xumb alors que li ñuy wax ci banlieue bi yëpp des fois dafa am ñoo xamante ne dañuy jóge seen dëkk ñëw ci banlieue bi di fa def naka sa noonu ba tax ñu jàppee ne banlieue bi nii la ñu mel wala nan la ñu mel mais alors que banlieue bi ñoom ñëpp ki leen normal macha allah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax li nga xamante ne nii mooy li ñu fi teg rek jël leen may naa leen ko tey banlieue laa dugg te du ma fa génnagum léegi maa ngi fay des ba léegi. macha allah pour ngaaka am na fit ngaaka lu mu wax yëpp ngaaka lu mu wax yëpp ga non ngaaka kenn du yow macha allah xaw liggéey da nga koy mën mbaa nga ba rab da nga koy mën sañ mbaa nga ba maa wax loolu macha allah mi ngi noonu moom Ngaaka Blindé ñu ngi koy ñaana bu baax a baax moom itam yàlla defal ko jàmm yàlla daal di koy may carrière bu gudd gën a yokk baat bi gis nga àdduna nii la ku si mën a ànd ak sa morom rek def lu neex gis nga la mu ànd ak Ousmane ki nga xamante ne moom mooy am bongo mu daal di neex lool macha allah moom macha allah dafa mën li muy def am na koo xamante ne nii sama xarit sama doomu ndey cité assemblée ki nga xamante ne mooy Tata Bintou Silla cité assemblée cité Asegna ngay ñëw brioche dorée bi nga mbedd bu mu jàkkaarlool da nga koy topp premier mbedd deuxième nga jàdd à gauche continuer tout droit am na salon booy gis au fond kooku mooy Binta boo demee ba si moom rek incha allah dina la daal defal sa bopp ba mu rafet nee naa la yow may naa la coiffure da ngay daal di dem nag boo mënee dem tay boo mënee dem suba ba mu defal la sa bopp ba mu daal di rafet ndax yow moom nee naa la boo leetuwul kenn du leetu ndax fii yaa ko moom waaw am naa tamit koo xamante ne may na ma ay bon bon madame Guèye la future madame Guèye incha allah may na ma 4 bon may na ma ñaari bopp ak li nga xamante ne mooy ñaari greffage la letti ak ñaari greffage bu ñu koy tegaa léegi dama ko ki nga xamante ne moom mooy sëñ bi wax maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam mi ngi daal di def ay commentaire am nee na que du bonheur incha allah amin ya rabbi merci ñu daal di koy bokk ñun ñëpp ki nga xamante ne aussi ba léegi moom la Tata Bintou nee na lépp dangay dina baax incha allah jàmm rek incha allah trop joli macha allah moom du sonn daal moom day bind rek moom du sonn ndeysaan man dama ko bëgg macha allah ndam rek ñu bokk ko ñun ñëpp incha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ndax gis naa su émission bi commencé na ngay reyee sa bopp ak ki nga xamante ne moom mooy Ndey Seen maa ngi koy ziar moom te bu baax a baax di ko jox waa ci waayam ziar waa marché Wakam bi yëpp ziar waa marché Wakam tonton Azo Faye
maa ngi lay ziar bu baax a baax yow tam jox la sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla bu baax a baax lépp loo mën ren yàlla nga mën déwén lu ko ëpp ndax maye dafa sax si xol maye dafa yombul nga koy jël di ko def nu mu la neexee macha allah xam nga affaire yi il faut nga koy mën il faut nga koy mën di ko mën di génnee mooy loolu mais dañuy ñaan yàlla bu baax a baax lépp loo fi joxe rek suñu borom daal di koy ful comme ni ma leen ko waxee woon démb nee naa la tonton Azo Faye maye na fi li nga xamante ne moom mooy ajaa yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy alaaji yi maye na fi ay bon bon de couture ku si nekk may na la ñaari bon incha allah bépp ajaa bu ñëw rek wala bépp alaaji bu ñëw rek na sa doom wooma rek ma daal di lay yóbbu ba ki nga xamante ne moom mooy Azo Faye daal di jël say tissu yóbbu ko ba foofu mu ñawal la ko ñaw yu rafet te doo si fay dara xam nga loolu moom rek moo ko mën ci mim réew macha allah di ko jaajëfal bu baax a baax nee naa la marché Wakaam bi yëpp nuyu naa leen jël ko teg ko si loxoom nuyu aussi Xaadim tatouage moom itam maa ngi koy béggee bu baax a baax nday seen maa ngi lay béggee bu baax a baax maa ngi lay bëggee bu baax a baax yow daal dafa mel ni nday am na ku lay tooñ fii mais dama ko jàllale daal xam nga tooñ dafa baaxoo te man duma tooñ instant bi amaguma xar amaguma xar ku amul xar waroo tooñ dem nga tooñ sax ñu waroon la may xar daal di koy bàyyi Xaadim tatouage nuyu naa la bu baax a baax nuyu aussi Xadi tatouage mu ngi foofu si marché Wakaam moom tam si suuf moom tam si bon la bokk mooy ka ma waxoon ne mu ngi jóge ba Medina maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax jaajëfal aussi ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye borom marché Wakaam waa kër Maam Baye Niass ñu ngi naa ko bu baax a baax moom tamit jox ko wàccu waayam di ko ñaanal yàlla butigam bi yàlla na ko yàlla ful si barke Seydina Mouhamed ndax di liggéey rek ñu di la jàppale dafa neex macha allah ñu daal di jël li nga xamante ne mooy seen alal di ma ko jox man mii mënul dara xam ngeen ne tey mënuma jël dara teg ko fii di ko maye loolu mënul nekk c'est impossible mais ñoom daal dañoo bëgg jàpp si liggéey bi rek def li nga xamante ne moom mooy sponsor daal di may jàppale si li nga xamante ne moom mooy tabaski bi ma daal di may samay téléspectateur ak samay téléspectatrices li nga xamante ne moom mooy cadeau yi fi nekk maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax ak Nafi borom Jamal accessoire moom itam moo fi indi li nga xamante ne moom mooy boucle d'oreilles yu rafet yi gis ngeen boucle d'oreilles yu rafet yi lii nag am na borom c'est déjà gagné ki ka gagné mooy Absa mi ngi dëkk Guy Soor moom li nga xamante ne moom mooy jaaro bi mais lii nga gis nii muy ensemble bi kenn gañeegu ko man daal may xool samay appel ki si gën a ëpp lu mu woote rek damay bàyyi ba ñu suba la ma ne la kar nga ne ma allo ma ne la yaay borom xanaa loolu neex na ay ca mi ngi noonu ma nuyu ko bu baax a baax moom na fi borom Jamal accessoire mi ngi nekk marché Wakaam moom tam nekk nit ku baax wax dëgg yàlla ndaxte joxe sa alal daal dafa yombul comme ni ma koy waxee joxe alal yombul joxe looy jaar am na ñoo xamante ne tey bu leen waxoon ne dama bëggoon lu ma maye nangam ñu ne la waaye avancé waay wala ñu ne la mënul nekk parce que instant bii moom boutique bi mooy loolu mais damaa ñëw ne la kat tif rek nga ne ma ko tar foofa toj macha allah danga lay ñaana bu baax a baax ak nga xamante ne aussi moom mooy Xaadim may fi ay tatouage moom tamit maa ngi koy remercier bu baax a baax nee naa jël lu ma jël dina ko defar kon man sama xel war naa mën a dal waru maa ci dara mi ngi noonu Xadi moom tam may na fi ay bon am naa fi ñeenti bon wu lettu xale ak ñeenti bon wu lettu greffage Béti salon aussi may na fi ñaari bon joxe naa benn bi borom nag dama ko déggul ba léegi mais war na woote ndax ñu indiqué ko mu war a dem si fi nga xamante ne moom mooy Béti mu ngi lay xaar boo ñëwee rek dina laa defal sa bopp ba mu rafet ak ki nga xamante ne moom mooy Binta macha allah moom may na fi moom itamit bon ñaari xale ak benn mag macha allah mu daal di boo ñëwee rek mu defal la sa bopp ba mu baax nee naa mu jàppee ba léegi bàyyi Binta maa ngi lay ziar bu baax a baax mais lépp rek ki nga xamante ne moom mooy Adja Fatal moo ko waral ndax macha allah nit ku nekk rek bu lay xam wala bu lay gis dafa am fu mu lay gisee loo gis rek danga am fu ko suñu borom di jaarale yàlla foofu la jaarale suñu mbir man ak moom di ziar Adja Fatal bu baax a baax Aïssa borom cité Asecna di seen délégué de quartier maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu aussi tata Mimi muy délégué de quartier cité assemblée maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam di ko jox wàcc waaye ma jékki sëriñ bi allo. allo. oui sëñ bi noo def. maa ngi fi. mbaa yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee sa baax sedd na de xanaa amagoo xar ni man. waaye dama amul xar moo tax. oh man mii sax awma xar yow bu gisoo foofu ab xar buum bi léegi nii tegu waaye amaguma xar. man instant ko dama am buum te aw ma xar ko. loolu moom dina doy waar tur bi ak foo ñuy woowee. allo tur bi ak foo ñuy woowee. Matar Sow. Matar Sow foo ñuy woowee Matar. maa ngi woowee HLM. HLM. waaw. kontaan naa Matar mbaa yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. mbaa émission bi neex na la.
waaw macha allah moom vraiment yéen a ngi innové quoi. macha allah. parce que gis naa ne yéen a ngi supporté Sénégal quoi. waaw gis nga tey Waly moo fi jaar. waay macha allah. Waly moo fi jaar moom daal moo ne ma tey il faut nga génn mayo relax. ok gis nga moo jaar fii moom tam day def lii day def ay flocage et tout mu ngi nekk fii marché Wakaam si croisement bi. ok waa léegi Paris nu may def ba am koo xam ma jox ko sama jawar nag. kay loolu du benn problème dinaa ko wax Waly comme ça moom tam mu daal di jàpp si kii bi rek affaire ñu daal di maye. amul benn problème bés bu kiiwee rek incha allah dinaa maye allo. waaw kon baax na am problème. waaw kay léegi yow HLM nga fële nga dëkk HLM. waaw maa ngi dëkk HLM. HLM daa sori nag waaye man am naa fi ay bons yu may male bu leen ko jaralee kat moom. non man kay mën naa ñëw léegi. yow HLM ngay woote mën na ñëw léegi xanaa cag-cag nga yor. non saa yi wuyu ma xoolal. man kay wuyu ma yow nee ma rek am nga fi bon léegi ma taal ñëw. kii du Kara. waaw man damaa pare de. Kara laa ko teg de. déedéet man damaa pare. Kara rek a pare nii. wuyu ma man damaa pare wax leen ma xoolal. Kara waaye Kara demoon naa la. fa laay ñëw rek. non du Kara de. du Kara. non du Kara de. yaa ngi may nax baat bi niroo na ma Kara trop waay. yàlla xam na ne yow daal nee ma rek sa bon ngi fi léegi ma ñëw incha allah. bon lan nga bëgg am nga soxna wala ay doom. waaye am naa soxna ay soxna laa am ak ay doom. waaw yow moom jox naa. ñu ngi nii wër ma toog nii. ay waay lii moom la lii du dëgg. ñoom ñoo ne ma papa wooteel ñu ngi nii wër ma. lii du dëgg waaye lii du dëgg xanaa waa Bandas nga koy jox. waa Bandas nga koy may xanaa. waaw. wuy ma. jox naa la wuy ma. bu dee am nga soxna bu dee am nga soxna. may naa ko bon mu ñëw tabaski ma defal ko bokkam ba mu rafet xanaa loolu dina la neex. déglu xaar ma jox ko madame. waaw jox ma madame. allo madame. waaw. ça va noo def. ça va maa ngi fi. yaa ngi si jàmm. waaw ñu ngi si teewlu di xaar suñu wàll ci bon yi. gis nga naka mbir yi. sant alhamdulilah. mbaa yéen si jàmm. waaw dina suivre bu baax a baax. alhamdulilah. ayca bon yi la ñu soxla nga jox ñu ci. bon yi daa ngeen soxla ma jox leen si. waaw. yow tam yaa ngi HLM. waaw maa ngi HLM ñu ngi ñoo nekk ñun ñaar. alhamdulilah. kon ñëpp ñu ngi toog di la seetaan. waaw kon bég naa bu baax a baax si ñoom. ayca. bég naa bu baax yàlla xam na ko. ayca boobu loolu dina kontaan. waaw yow noo gisee émission bi mbaa neex na la. neex na kañ macha allah émission bi neex na trop. waaw. kon baax na yow jàppal ne am nga fi benn bon. moo ñu dugg participer. waaw loolu la jàppal ne am nga fi benn bon. d'accord loolu neex na. waaw may naa la ko nga daal di ñëw tabaski defar sa bokk ba mu rafet. ndeysaan loolu neex na. ndax sama ndijaay jooju gën a bëgg si yow. waa gis nga kontaan naa. mi ngi noonu merci beaucoup yow boo kontaanee rek man kontaan naa. d'accord merci beaucoup chérie. merci beaucoup léegi da nga fi bàyyi si numéro téléphone. d'accord. ok léegi bu paree léegi rek dinaa la woo ma indiqué la incha allah. d'accord y a pas de souci. ok. d'accord. waaw léegi ko mu jox ma numéro téléphone bi rek. allo oui. jox ma numéro bi yow. waaw jox ma numéro bi. 77. 77. 343. 343. 45. 45. 46. 46 loolu neex na de 343 45 46. jeex na. 77 loolu numéro bu neex la sax dañu war a échanger numéro sax. waaw ayca boobu. kon jeex na merci beaucoup kontaan naa. jaajëf ñoo far. ayca macha allah nee naa ngeen def comme li nga xamante ne sama mag ji fi génn léegi def na ko rek borom HLM ma nuyu ko bu baax a baax jox ko waa ci waayam nuyu waa HLM yëpp ziar leen bu baax nee naa fépp foo xamante ne waaye nga fa rek di mu jàkkaarloog man di ma seetaan maa ngi lay remercier bu baax a baax di la jaajëfal di la ñaanal jaamu ñaanal la xaartum ak xaalis il faut ngeen di am xaalis am xaartum ndax xaalisee indi xaartum indi xar damay daal di jaajëfal rek waa HLM bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Thierno Balde moom tamit mi ngi def commentaire si li nga xamante ne moom mooy Facebook bi maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam di ko jox waa ci waayam di ko ñaanal jàmm ayca nee naa leen ngeen dugg daal di def comme comme suñu téléspectatrice bi génn léegi def rek lépp loo xamante ne rek am ngeen ko dinañ leen ko jox ndax nee naa leen teralaati daal si fi la fekk baax da ngeen di daal di ñëw rek képp koo xamante ne bëgg nga si bon laitue yi mbaa nga bëgg coiffure
baa nga bëgg cils baa nga bëgg ongle wala nga bëgg tatouage rek danga may daal di woo boo ma woowee rek ma daal di participer naa bëriwul nag bëriwul ndaxte bu leen wàññilee sa dépense li nga xamante ne moom mooy 2000 wala 3000 wala 4000 wala 6000 rek am na feneen fu mu mën a dugg moo tax bu leen xeeb woote leen rek ngeen daal di wàññi seeni 3000 wala seeni 4000 ndax xale yi bu ñu ñëwee ngeen mën leen jox li nga xamante ne mooy seen déwénal woote leen numéro baa ngi seen bas écran nee naa fépp fu waay nekk waa Italie sax war nañoo woote ndax ku si am bon dinañ ñëw ba foofu def loolu waa Italie daal waa Italie nee naa ko si bëgg boo wooteel waa États-Unis maa ngi nuyu sama ndijaay tonton Omar Ndoye maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom mu ngi ba États-Unis macha allah démb la daal di gis sama émission daal di ma koy yónnee macha allah ne mu ngi may suivre maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax nee naa man dama foogoon ne nag maa ngi kii nekkate maa ngi ba USA macha allah maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nee naa fépp foo xamante ni da nga fa tàndeerama mu ngi ba France maa ngi koy nuyu bu baax a baax madame Samba di ko jaajëfal bu baax a baax nuyu aussi tonton Ousmane Diagne mu ngi ba Italie moom tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax manager bu mag boobu nga xamante ne Italie artiste bu fa ñëw rek moom moo la fa indi ak noo mënti toll rek moo la jëlee Sénégal yóbbu la fi nga xamante ne mooy fa nga nekk ziar la bu baax a baax ñoom ñëpp ku si nekk rek fa nga dem yal na la suñu borom defal jàmm bu baax a baax daal di la indiwaat si jàmm man daal dama war a commencé bàyyi reetaan léegi ndax ñu ngi may bëgg a commencé yab waaw ñu ngi may bëgg a commencé yab te du ma ko nangu man du ma nangu benn xale di ma yab ndax ree rek du ma ko nangu ree fii la yam su ma génnee si biti nag ku dema nii dinaa la are ay mi ngi noonu macha allah nee naa ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi suñu mbokk internet yi ñoom ñu ngi réagir bu baax a baax maa ngi leen di ziar aussi ñi nga xamante ne mooy sama xarit yi nekk si Facebook bi ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax di ziar képp koo xamante ne rek yaa ngi toog actuellement nii di ñu seetaan waa banlieue bi man nee naa dama leen a bëgg man dama leen a bëgg yàlla xam na ko parce que banlieue neex na neex goo xamante ne nii xumb goo xamante ne nii macha allah dañuy ñaan yàlla rek yàlla di gën a def jàmm ak fu mu mën ci doon jàmm di gën a sax di gën a yàgg ayca damay daal di jàllaat régie le temps que ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu mbokk ñi di woote daal di woote leen il faut ngeen woote man des fois dañ may envoyé message sama téléphone di ma laaj ne man si bon laa bëgg bon boo ko bëggee da ngay woote fii si télé bi numéro baa ngi noonu si bas écran bi woote leen képp koo xamante ne bëgg nga rek koo man si doon boo ma woowee nee naa la mbul woote leen waa Njaayeen bàjjen ñaaxu ak Mari madame Diallo ñaari madame Diallo yow première dame ak deuxième dame boobu ba léegi maa ngi leen di woo dégguma leen ayca ki nga xamante ne moom mooy waa cité mbakk yu fay sama xarit bu baax bi fa nekk madame Diallo nuyu naa la bu baax a baax yaa bébé maman jox leen seen wàccuwaay nuyu waa mbakk yu fay yëpp yéen itam woote leen ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa fële Bandaga noonu la Bandaga woote leen waa Comico woote leen waa cité El Hadji Malick woote leen waa assemblée fii ñu nekk woote leen ndax yéen tamit waa Mérina kay woote leen ndax yéen si bon yi ngeen bokk il faut ñu di leen teral macha allah ndax teral bi yamul fii kese yamul cité avion yamul Toubacouta wala feneen waa Mali wala ne ko anikile nuyu naa ñëpp Ibo ne be ka foli kee ani Daouda wala fa bee ne bi kaa foli kee yéen ñëpp nuyu naa leen bu baax a baax di leen wax ne namm naa leen lool Adja nuyu naa la bu baax a baax chéri Ibou Mbaye ak ñi nga xamante ne moom mooy taamat leen borom salon boobu nga xamante ne mu ngi ba Mali ñoom macha allah yu rafet la ñuy def ñoom itam si tali Lafia bugu bi la ñu nekkee ñu ngi foofu boo fa demee rek ñoom itam lépp loo xamante ne bëgg nga ko rek da nga koy daal di am man daal di dem Medina Koura nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo fa nekk wolof yëpp nuyu sama xarit sama doomu nday Baara Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax dem ba fi nga xamante ne moom mooy Lafia bugu fekk wolof yi fa nekk yëpp ñoom meen njéemé yi da jaay ceeb yi foofu ñoom ñëpp nuyu naan te dañ maa yóbbu fu sori waay tey dañ maa yóbbu fu sori dañ maa yóbbu fu sori tey yàlla xam na ko tey man Mali xaw ma ñi fa nekk ñoo baax xaw ma nu mu demee noonu mais nuyu naa ñëpp bàyyi ma kenn tonton Malick moom itam nuyu naa ko ñoom tonton Papis ñoom Daouda ñoom ñëpp bàyyi ma kenn ma dem ba Guinée ziar waa Guinée yëpp bàyyi ma kenn Alpha Banana seen waa kër ziar naa leen wuri borom boutique ba sa koñ ba kalaame naa ko àdduna bi yëpp kenn dégloogu ma ba léegi wax leen si wuri doy na waar wuri mën naa tooñ muy ñaar wuri boo ñëwee di jënd aleykum jaale si jàmm nga dem fa lay nekk di la këyitloo
génni dàggasante moo ko neex tant que génnoo du noppi arrêté loolu balaa ñu la yóbbu ginnaaw gendarmerie falaayam dëkk ay ca umpaañ Lisa moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tamit macha allah nee naa la bu tabaski jotee même bu dul tabaski sax moom macha allah li muy def dafa rafet ba tax na képp koo xamante ne da ngay xew wala ngay def leneen rek da ngay daal di dem fi nga xamante ne moom mooy si umpaañ Lisa maa ngi koy ziar bu baax a baax nuyu waa atelier bi yëpp bàyyiwuma kenn ñoom Demba ñoom Kole ñoom sama doom baay ba fa nekk nuyu naa ko bu baax a baax nee naa leen bàyyiwuma kenn képp koo xamante ne daal yaa ngi en direct nii ak man jàppal ne nuyu naa la maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax waaye YouTube bi aussi maa ngi leen ziar bu baax a baax ndax actuellement am na ñoo xamante ne ñu ngi si biir YouTube bi duñu seetaan waa Instagram ñoom ñëpp Assane Fall kooku jara nuyu la moom mooy borom Global Textile macha allah Assane mu baax mi Assane mi nga xamante ne def lu baax rek la mën li dem bëgg ñu daggal ma ko ma yónnee ko Assane Fall il faut que mu def différence Assane maa ngi lay ziar bu baax a baax di xool noo def macha allah borom Global Textile nee naa moom sama xarit la sama doomu ndey la macha allah ndax lu muy liggéey am na solo li muy def am na solo gis nga fu mu nekk nii fépp foo xamante ne waaye nga fa nee na dañuy jóge ba ay Casamance fu nekk la ñuy jógee Gambie rien que pour ñëw si boutique am jënd li nga xamante ne moom mooy tissu yi muy jaay ndax dafa am qualité baax man dégg naa fa tur boo xamante ne mosuma koo dégg si Borode man loolu dafa ma jaaxal tur mënuma koo sax jàpp mais macha allah boutique bi boo fa demee am na accueil yi muy jaay rafet na et tout lépp loo xamante ne bëgg nga ko rek boo doxantoo ba si kër Assane Fall bi nga xamante ne moom mooy Parcelles Assainies unité 12 nga fekk fa Assane Fall ak waa Global Textile macha allah boo fa demee lépp loo xamante ne bëgg nga ko te maa ngi door a gis rideau mètre 1300 xanaa da kon Assane mën ay lii maa jàmbal la rideau mètre 1300 maa ngi koy door a gis ndax da ngay gis rideau yoo xamante ne dañ la koy jaay ay mètre 2000 2500 mais nee naa tabaski bii nii képp koo xamante ne bëgg nga takk rideau bu rafet bu baax bu am qualité nekkul baaxul de dafa baax moo tax mu koy jaay qualité bu baax la yore mais dafay def li nga xamante ne moom mooy xéwal si tabaski bi képp koo xamante ne bëgg nga rideau boo bëggee rideau da ngay daal dem ba fi nga xamante ne moom mooy Parcelles unité 12 tekk fa Assane Fall mu daal di lay jaay rideau yu rafet yu mucc ayib mètre 1300 boo ko fa yóbboo rek takk sa néeg rideau ba mu rafet ay ca kon da ngeen daal di daw rek dem fi nga xamante ne moom mooy marché Parcelles Assainies unité 12 Assane Fall foo taxaw rek da nga koy daal di dégg ndaxte macha allah li muy liggéey am na solo ñu ñaane ko baax a baax yàlla boutique yi nekk boutique yu baree bari ay ca nee naa mën ngeen participer seen numéro téléphone mu ngi noonu seen bas écran xaw ma foo leen ne waaye woote leen ndax lii yéene ko moom kii nu mu tudd Aram maa ngi leen nuyu bu baax a baax yow itam yaa sama bébé boobu nuyu naa leen bu baax ak seen famille bi yëpp bàyyiwuma kenn nee naa la képp koo xamante ne rek yaa ngi bëggee Mayna show di bëggee Mayna ziar naa baax a baax ma daal di dem jëri ji li nga xamante ne mooy sama deuxième clip ma daal di dem régie mu daal di ma koy jox ma bëggalee ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Adja Rokhaya Gueye Malick maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar aussi Adja Ndiémé Gueye muy présidente Nabi Allah maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit ziar ñoom Tan Ami Seck ñoom ñëpp waa Ndioufène Tan Ami Diouf bàyyi ma kenn maire Guy Soor man samay xarit lañ ñoom maire Aïda ñoom Baba Neema ñoom ñëpp may na ziar naa leen bu baax a baax di wax régie rek bu daal di baaxee rek nga daal di may jox li nga xamante ne mooy sama deuxième clip ñu jëli ko dellu si waa si plateau bi dina gën a jax na appelé dugg nu mu gën a gaawee mbaa ma arrêté ay ndeysaan macha allah ñii moom defe naa ne ku ñëpp leen xam ba pare àdduna bi ñëpp leen di safoo macha allah ma di leen ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla groupe bi yàlla na ko sax dàkk ndax ànd dafa neex torop macha allah rawatina li nga xamante ne moom si lañu nekk muy seen musique bi ñuy def ñu ñaan leen bu baax a baax yal na leen yàlla defal jàmm yàlla may leen ay baati wér gis naa fan yi invité woon nañ leen mais macha allah dañoo naturel dañoo modeste ba mel ni nga xamante ne mooy suñu monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ñoom tam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Abdou Aziz Gueye Ndiora ñu ngi leen nuyu bu baax a baax jëla sa wàcc waaye di la ñaanal yàlla bu baax yàlla na yàlla guddal fan wi daal di wéral cër yi may la nga àggali ak sa sago si barke Seydina Mouhamed tey vraiment waa Wakaam dañoo kontaan ndaxte li nga xamante ne moom lañ fi def muy aide yi nga xamante ne moom moo génn koo gis rek mu ngi daw dem di xoole ji li nga xamante ne moom mooy aide yi ñu ñaan ñoom ñëpp yàlla defal jàmm bu baax a baax nga nekk foofu di dimbali ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a jël aide yi ñoom Pa Mambay Sarr
nuyu nañ leen bu baax a baax nuyu aussi Chérif Diatta 2e adjoint maire nuyu ko bu baax a baax nuyu aussi Tanday Top Gueye mu nekk 1er adjoint au maire ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di leen ziar ñoom ñëpp nee naa ku fi leen lim rek da ngay daal di juum moo tax maire ba dañ faa dugg jël ñëpp rek daal di leen boole nuyu leen teg ko ci loxo ki nga xamante ne moom mooy seen njiit di Abdoul Aziz Gueye ziar ko bu baax a baax di ñaan yàlla li mu def nii yaa na ko suñu borom ful yokk ko ba déwén incha allah tabaski bi muy joxe ay 1 million wala ay 500 000 pourquoi pas comme ni ma koy waxee nee nañ man damaa dof ne du question de dof xam nga nit ki da ngay am ambition am gëm-gëm am bëgg-bëgg boo ko bëggee rek ak boo amee ngëm-ngëm bi rek suñu borom da lay daal di jàppale ba loolu dafay am comme ni ma koy defee nee naa ne man bëgg naa incha allah toog fi ba di joxe ay kër di fi mayee kër ma fiy mayee ay oto mbaa ma fiy mayee ay 1 million wala ay 500 000 yàlla mën na ko mën na loolu ay boobaa ñoo mësul dégg ngay dégg lii boobaa xala ñoo mësul dégg ngay dégg ay waaw boobaa xam naa waa États-Unis sax dinañ woote waaw parce que ñoom soxla nañ ay terrain du dëgg des fois ndeysaan nit nekk kaw liggéey bu bëgg dee jël xaalisam yow nekk fi ne dafa bëgg kër ñu daal di jël seen xaalis xamuñu nañ ko amee xamuñu nañ doon def ba jël xaay bi yónnee leen ko ñu jël ko war leen tabaxal kër jël ko lekk xaay foto leen ko kër goo xamante ne nii kenn xamul këru lan la dañuy fekk rek bu ñuy foto dañuy fekk kër gi gën a rafet ci koñ bi ñu foto ko yónnee ko nekk sa kër a ngi nii pare nga yaa def nga toog ba un bon jour rek dem Sénégal doo wax kenn dara bettee leen kër ñëw leen surprise sama kër laa jëm ñu ne la ban kër loolu dafa metti te xamoo na ma ko tabaxee xamoo la mu sa def ak li mu ak ndax ne doon na nelaw wala doonu woon nelaw dafa foor képp koo xamante ne daal suñu borom baaxee na la nga war a tabax kër nga jaale ko sax si yeneen yi ma laa gën a gis ndax des fois nga jox ma ko man mii ma war la tabaxal kër situation poussé ma ba ma def lu ma bëggul woon def te loolu xam nga ne kenn bëggu ko damay daal di nuyu sama yaay Ndaya Jaañ maa ngi koy nuyu bu baax a baax borom cité avion moom borom baax la maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di ko wax ne que bàyyi ma la sama xel a ngi si yow Jaañ naar yow su ma la bàyyee du baax si man ndax dangaa baax si man mi ngi noonu dañ lay ñaanal yàlla rek may la gudd fan gu ànd ak wér si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yaa defal nuyu aussi ñoom gaydel gaydel loo lii nañ ko bu baax a baax ak ñoom Konté temps dama am ñaari xarit yu bees ñoom ñaar temps dama leen diwoo temps dama am ñaari xarit yu bees yoo xamante ne fu ñu ma gis rek incha allah dinañ ma gis ñun ñaar la ñuy lijjanti la xam nga man damaa sob damaa bëri ay lijjanti il faut ngay am boo bëggee kii il faut nga am ay dugg-dugg di am ay génn ndax yu si bëri di mën a baax yaa ma gën a xam maa ngi nuyu ñoom ñaañu bu baax a baax nuyu waa les Amazones de Pape Diop nuyu leen bu baax a baax waa bokk gis-gis ñoom ñëpp nuyu naa leen bàyyi ma kenn ki nga xamante ne xale bu mag nuyu naa leen bu baax a baax nuyu suñu président Pape Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam di ko jox waa ci waam di ko ñaanal yaa dafa ko jàmm may ko gudd fan bu ànd ak wér ba lépp lu muy yootu rek suñu borom daal di koy may si barke Seydina Mouhamed nuyu naa la bu baax a baax madame Mané nuyu aussi Khady Sarr borom Medina maa ngi nuyu bu baax a baax chéri Chimère ci negay yow tam nuyu naa la ay ca seen numéro téléphone noonu seen bas écran 78 la 116 82 38 noonu la ngeen daal di woote daal dugg si li nga xamante ne moom mooy émission bi nee naa da ngeen war a dugg ndax liñ fi teg yëpp yéen borom yéen a ko moom seen xam nga li plaqué en or xaw ma kan moo koy yëkkati di ko may nit plaqué en or moo nekk nii xam nga des fois day maye te du maye lu baax man ngaa mais kii mën na ma bàyyi wala mën na maa bàyyi ci li muy réclamé tam waay non kenn xamul lii la yow mën nga maa bàyyi wala mën na maa bàyyi xam nga lii da koy réclamé te lii man ñi ma koy man or plaqué or xam nga lii naa or moo nekkat yi mais dafa am borom ba pare mais am naa yeneen boucle d'oreille yoo xamante ne dama koy maye am naa fi yeneen ñaari boucle d'oreille yoo xamante ne dama koy maye képp koo xamante ne woote nga di si am nee naa tamit lii tamit si li ngay joxe la bokk mais il faut que appel yi xaw a bëri tuuti ndax lii tamit or la or danga koy takk ba bëgg a dee bu la neexee nga simmi dem jaay gis ngeen ko nii te man takkaguma ko man mii te ma waroon kaa mën a takk jël jaar yi waroon kaa mën a takk jël chaîne bi waroon kaa mën a takk teg ko di ko may xam nga lii tam moom kenn xamul lan la te maa ngi nii sama xar ma tagul tondu aso bu dee yaa ngi may dégg xaw ma foo ne waaye man la sama xar mi ngi nii de bum gi de mu ngi nii tegu xaw ma ko may boole mu takkal ma sim xar waaye dina ma jaaxal ay te bi ngi noonu damay daal di jàllaat régi rek nga xam ne
instant bi comme ni ma leen ko waxee nee naa riiru tabaski riiru tabaski dafa am ki nga xamante ne moom mooy Mayna Show moom moo koy def di dugg si marché yi di génnee ñi nga xamante ne ñoom ñoo kiiwu muy ñi nga xamante ne mooy riiru tabaski jotoon naa génn dem si ay Assane Fall dem marché Zeng fekk fa ay jaaykat aussi dem fekk marché Zeng aussi ñoo xamante ne dinañ fa jaay di fa daan seen doole fekk fa aussi ay maquilleuse ñi nga xamante dañuy tatoué ñoom ñëpp ñu nekk fa ma daal di génnoon sol sama daal dugg si biir terrain bi xool nañu toogee ak nañu def damay daal di jàll régie rek bu baaxee mu daal di ma si may extrait bu ndaw rek ñu gisandoo ko ku ko bëgg seetaan mën nga dugg si YouTube bi mbaa nga dugg si Facebook bi di nga gis intégralité bi nga xamante ne moom laa def yëpp incha allah damay bàyyi régie rek mu daal di ma koy may jox tuuti rek ñamal leen si extrait bu ndaw rek ñu daal di dem léegi te ñëwaat si plateau. waaw waajal tabaski bi def ci maquillage yi jongoma yi ndax lu ma jaayul baaxul man awa rek maa mën a jaay maquillage yi jongoma yi laajte ba mu saf nag dëgg du neex mais macha allah ñoo ngi sant yàlla ndax maquillage yi moo ngi dox nit ñaa ngi ñëw marché baa ngi neex macha allah daal mais ku ma non man lu waaye añ boo ñëwee ma defal la maquillage defal la ba nga jongoma waaye lu ma jaayul baaxul waaw dëgg du neex sama bopp lu ma jaayul baaxul Serigne Touba xam ne boo ñëwee ma laal la ba mu bari doole lan lu ma jaayul baaxul dëgg du neex merci beaucoup chérie Aïssa mu ngi noonu ne lu mu jaay baaxul te dëgg la ndax gis ngeen ko nu mu maquillé wu ba mu rafet macha allah teg ay maquillage am ma daal di waxaat sama caméraman mu daal di may toppaat rek ñu daal di dem dege waataax keneen rek daal di jox keneen sama micro nee naa la marché bi tabaski la ñu wax Aïssa comme ni ma leen ko waxee woon ba léegi maa ngi biir marché Pikine la marché Zeng ba léegi maa ngi biir marché Zeng ma daal di dugg fi nga xamante ne nii moom ñun ñaar sa xajuñu fi nga nuñ booroo nii ma daal di koy laaj liggéey bi ni mu demee ak riiru tabaski yaa ngi sa biir émission riiru tabaski waaw fii lañ ne quoi fii la ñuy daane suñ doole ca maanaam fii xat na gaa mais fii bu ñu fi nekkee dañoo bëgg a teral suñuy ñi ñu war a teral ñoo lii quoi bari dëgg la. Aïcha mu ngi noonu gis nga li nga xamante ne moom laa demoon jëli ji si marché bi fii nga xamante ne moom mooy marché Zeng dugg naa fa génnee ñi nga xamante ne moom mooy jaaykatu bijoux yi ñi nga xamante ne ñoo fa nekkoon aussi di maquillage man kii dama war a dem moom moo ma defal sama kanam léegi damay changé salon laay changé dem marché Zeng ñu may defaral sama kanam xanaa loolu dee na macha allah moom tam muy jaay ay maquillage yu baax maquillage yu rafet gis ngeen ko kuy xalam na sa jaay loolu nit ñi wax moo tax da nga ko fekk mu maquillé wu ba rafet maquillé wu ba mel ni biddéew daal di toog di jaay li nga xamante ne moom mooy ay maquillage am ndax li ngay jaay da nga ko war di utiliser ndax ngeen ñi xam baaxaayam macha allah mu daal di maquillé wu noonu def sama genre rouge à lèvres bu ma def tey rek di ko ñaanal moom tamit ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne tey jii taxawoon naa seen place ñaanal leen jàmm bu baax a baax nee naa riiru tabaski dafa ñëw képp koo xamante ku si nekk rek da ngay daal di def li nga xamante ne nii moom mooy maquillage am naa fi benn bon maquillage aussi bu jour tabaski ñi bëgg maquillé wu xam nga jour tabaski ñi dañuy génn dañuy dem si ay soirée wala ñu dem si ay nu mu tudd li ñuy tëgg guddi noonu soirée sénégalaise ñii dañuy dem si ay lu nekk ñoom itamit nee naa képp koo xamante ne da ngay génn guddi rek tey tabaski si guddi dinaa maye benn bon maquillage nga xam ne da ngay dem ñu daal di defal sa kanam ba mu rafet fu mu ngi koy amee fële salon Marème Yadda si feetu mu ngi noonu boo fa demee rek incha allah day daal defal sa kanam ba mu rafet nee naa la moom tamit macha allah liggéeyam mën na ko te li muy def set na Aïcha mu ngi noonu defe naa ne yéen a ko gisandoo li nga xamante ne moom mooy riiru tabaski pareegu ma nag ndax su ma paree dinaa wàcci waat dugg si terrain bi xool li nga xamante ne moom moo fi am lépp loo xamante ne am na si riiru tabaski rek dinañ leen ko génneel tey bu ñu demee fii suba dinañ dem si jaaykatu xar yi bu ñu jógee si jaaykatu xar yi aussi dinañ dem si ñi nga xamante ne ñoom moom nee dem xar yi ndax amagul xar waa lii ba jaabala man bàyyi ma dara de dinaa dem si jaaykatu xar yi dinaa dem si ñi di jaay ndugg yi sa marché ba moom daal lépp loo xamante ne riiru tabaski laaj na ko rek dama koy daal di def dugg si marché yi dugg si ruq yi ruxaat yi képp koo xamante ne yaa ngi jaay xaar ma ndax maa ngi ñëw sa biir boutique ñu waxtaanee ko incha allah daal di lay defaraale lekk li nga xamante ne moom mooy riiru tabaski ay ki damay daal di ànd ak régie ñu daal di demaat rek mu daal di ma joxaat leneen tey dafa mel ni ñii dañuy nelaw te dafa mel ni dañuy nelaw wala dañu dem si edd ya non fu waaye te nu mu mel
te du mel te ma sama amoon si image yi sax daal di koy mën a jàllale tuuti rek yi nga xamante ne moom lañ jële ji woon tey fële sa foyer des jeunes si ñi nga xamante ne ñoo demoon jële ji aide yi wax du rafet si li nga xamante ne moom mooy Abdou Aziz Gueye damay daal di jàll rek mu daal di may jox li nga xamante ne mooy sama prochain clip ma daal di koy bégalee ñi di seetaan daal di xaaraat rek téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñooy dugg ku si nekk rek daal di jël la nga xamante ne moom ongle am na cils am na maquillage am na defar bopp am na fixage greffage am na defal la sa greffage ba mu baax nee naa loolu ñi koy def mooy Binta ak Betty ak ki nga xamante ne moom mooy comment dirais-je Vicky Hair moom tam may na fi ay ongle ongle yi nga xamante ne moom la ñëpp di bëgg di def xaw ma nu ñu koy waxee man xam nga ab seer laa xaw ma yooyu yëpp xaw ma si dara mais ongle boo xamante ne nii daal boo ko defee ba nga ko bàyyi 1 mois mbaa 2 mois te du dañ boobu la lay defaral moom mooy Vicky Hair Binta dina la boo demee dina defaral sa bokk ba mu rafet bopp xale ak yu mag am na fi aussi xadi tatouage aussi may na fi ay bon tatouage xaadi même chose na fi ka jamal accessoire ak Maodo Ndiaye am naa fi aussi ñaari daalu xale benn daalu xale góor ak benn daalu mag boo xamante ne dama koy maye léegi-léegi ku woote rek duggaat léegi rek walaa la jox daal bi xanaa du maa mën a maye ay ci ñu daal di réussir rek mu daal di ma jox li nga xamante ne moom moo fa nekk allo allo. allo oui. oui soxna si na nga def salaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi si loone. ça va maa ngi sant. maa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm maa ngi sant yàlla bu baax dolli si li ma doon sant. yàlla na jëm kanam. amiin yaa rabbi. naka mu. ça va sant alhamdulilah. naka ngoon gi. ngoon ngaa ngi nii rek di neex. yéen a ngi góorgóorlu. ñu ngi góorgóorlu. tur bi nan la ak foo ñuy woowee. Racky Mbaye Wakaam. Racky Mbaye Wakaam si fan. Touba Wakaam Studio Bass. Touba Wakaam Studio Bass. waaw man waa Touba Wakaam xam nga man dañ maa diwoo man waa Touba Wakaam rek laay dégg lu tax loolu tamit. parce que ñooñu dañoo am jëmu woote. dégg loolu defi na leen de danse leen defi nag xaw ma yi si des foo leen nekk mais kii da leen lancé defi nee na waa Touba Wakaam dañoo mën woote dañoo am crédit maanaam yéen amoo leen crédit gi si des non d'accord waa Touba Wakaam ñoo leen mën. Madou. waaw. maa ngi si jàmm noo dundee sa tabaski. maa ngi sant alhamdulilah sant yàlla de. yéen a ngi taaba nànk. waaw ñu ngi taaba yow looy def da ngay jaay wala da ngay defar ay yu ma bëgg noonu wala. man damay jaay. looy jaay. ay bonbon ay tàngal yooyu lay jaay. moom ngay jaay. waaw man tam dinaa ñëw si ut si bonbon yi tàngali de. dinaa ñëw ut si bonbon yi tàngali de. waaw ñëwal yow boo ñëwee dama lay may. déggal loolu neex na. ay ci da ngaa bëggoon ma jox la si bon yi may maye. waaw. yow da nga yor ay doom. da nga am ay doom. waaw yor naa benn doom bu góor. bu góor. waaw ñaata at la am. 3 ans. 3 ans. waaw. am na daal tabaski. non. amagul. déedéet. may naa ko daal tabaski mbaa loolu neex na la. macha allah kontaan naa. kon baax na man lii laa fi nekkal. waaw naa loolu. dëgg la yéen laa fi nekkal lu ma am rek incha allah dinañ ko bokk bu neexee yàlla. waaw bu soobee yàlla. mi ngi noonu may naa la beneen daal tabaski bu sa doom boobu da ngay dem marché Wakaam. nga laajte Maodo Ndiaye. Maodo Ndiaye waaw nga dem si moom ne ko may naa moo ñu boole nee na mu jox ma daalu góor bi. waaw moom moo may daal yi nga xamante ne moom lay may téléspectateurs yi ñuy seetaan. kontaan naa. d'accord léegi danga may jox sa numéro téléphone. 78. 78. 355. 355. 79. 79. 67. d'accord su ma wàccee léegi dinaa la woo après man dinaa ko wax ne ko jox ko sa numéro ne ko di nga jël si daal bi incha allah. incha allah mbaa kontaan nga. kontaan naa sama xol merci beaucoup. waaw kon jeex na merci beaucoup. ok ay ki nekkay ci jàmm. mi ngi noonu ne. rajax karaj trop. macha allah ki nga xamante ne moom mooy Jeeba nee naa temps yi xale yi dañoo jël son bi di si def lu leen neex di si def lu leen saf te dama am lu ma seetlu lii mag ñi sax dañ koy daal di déglu qu'est-ce que ça fait waaw baax na mu ngi noonu mag ñi sax dañ koy daal di dund mu ngi noonu nee naa Jeeba moom xale bi nga xamante ne saa bu génnee rek da ngay daal di kontaan waaye li ma waxoon dinaa ko waxaat nee naa ko dee ñu yuuxul si réew mi li ñuy yuux mu gën a neex. ay ca mu ngi noonu ma ziar bu baax a baax nee naa képp koo xamante ne rek daal di nga bëgg si li nga xamante ne moom la ñuy maye ensemble bi li ko fi bàyyi du dara du dul appel yi nee naa la or dañ ko fowee mu ngi noonu plaqué or moo nekk nii li nga xamante da ngay takk ba doyal neexu la nga daal di koy jël changé ko rek mbaa du furi
du xuur du tax xam nga des fois nga takk ay takkaay sax am ko nii teg ko nii rek mu xuur wala nga takk ko ay temps quelque temps rek nga gis mu changé couleur non bii bokk si macha allah bii bokk si nee naa képp koo xamante ne bëgg nga si yii rek yu baax yi plaqué en or yi da ngay dem marché Wakaam fekk fa Nafika borom Jamal accessoire nee naa la mën nga ko woo aussi moom itam si numéro de téléphone am 77 353 33 26 loolu mooy numéro Nafika képp koo xamante ne bëgg nga si rek da ngay daal dem fekk fa mu nekk daal di jël li nga xamante ne rek moo fa nekk di waxaale aussi ne dafa am sama benn chéri boo xamante ne ma nga fële en face Papa Ñambe ñu koy wax Aji Marème mu ngi fa moom itam di def yu baax di def ay ongles yu baax ay cils yu baax dinaa képp koo xamante ne bëgg nga ko rek da ngay daal di dewaaye demaale fi nga xamante ne nee naa fépp foo dem rek am na ñoo xamante ne ña ngi fay daan seen doole moom mu ngi foofu en face Papa Ñambe teg fa li nga xamante ne moom mooy ay matériel am ku bëgg ongle wala cils rek da ngay daal di daw dem fekk ji nga xamante ne moom mooy Aji Marème chéri kooku noonu madame future madame Guèye yàlla bu si cat dugg dañ koy ñaan bu baax a baax macha allah di ko wax bonne continuation nekk si nit ki soo nekk rek da nga koy daal di gëm rek ba yàlla fekk la si waaye teewul nee naa tey incha allah su ma paree émission nii léegi-léegi waa marché Wakaam xaar leen ma dinaa ñëw rajaxe marché bi mokkal ko ba mu mokk rumbux fépp foo xamante ne jaaykat ak fa rek dinaa fa taxaw tey baax yéen ba 0 heure caméraman bee ngi daw maa yem ba 0 heure muy daw noonu dinaa seeti aussi ñenn si bolom salon yi nee naa man il faut que te war a ma bàyyi rek ba ñi nga xamante ne jox naa leen seen bon bés bu ñuy lettu ji maa ndax sama caméraman ndànk dem fekk leen fa ñu nekk daal di jël li nga xamante ne moom la borom salon ba ci def ak ñoom macha allah ndax nee naa ku jàpp sa combat ku nekk rek war nga koo mën a fësal loo ko mën a fësal rek doyul ndaxte yëkki sa alal wala nga jël sa loxo di si letti nit te fayul dërëm rek dafa metti ku ne xam ne letti dafa cher boo fayul 3000 ba 3500 jëm kaw doo am la nga bëgg fixage greffage boo fayul 7000 wala 8000 wala defaraat greffage boo fayul 10 000 doo am la nga bëgg bu ñu ko jëlee may la ko defaral la ko ba mu baax daal di nga daal di koy tekk loolu jar na woote ngeen daal di woote numéro téléphone baa ngoogu 78 116 82 38 ngeen daal di dugg si biir émission bi ñu daal di waxtaan ma daal di yëkkati li nga xamante ne moom mooy sama bon yi fi nekk rek daal di leen ko may Aïcha mu ngi noonu Tabintu Silla kontaan naa bu baax a baax ndax moom sonn taayiwul mu ngi si Facebook bi ba léegi di def ay message am di bind ay commentaire am nee na macha allah laf cat macha allah maa ngi lay ziar baax a baax man moom il faut ma dem seeti Tabintu xam nga fu mu dëkk mais foo ngeen wëral ma këram ma dem seeti ko Tabintu moom jar naa seeti ndax moom dafa kii torop dafa bëgg may naa torop Aïcha ki nga xamante ne aussi moom mooy Ndey Seen moom mu ngi marché Wakaam nee na macha allah def na ay këram mindal ma macha allah Ndey maa ngi lay ziar di ziar waa fi nga nekk di ñëw yëpp ziar naa leen baax a baax nee na képp koo xamante ne dugg nga marché Wakaam doo nuyu ki nga xamante ne mooy tonton Azo Faye dama koy wax di ko waxaat sans ma sonn parce que xam nga lu tax nit ki bu la jàppee rek di la dimbali rek kooku la bëgg la ndax te ki la bëgg moom fay la rek mooy li nga war a def moom day yëkkati alalam di yëkkati léppam macha allah si ñun surtout ki nga xamante ne moom mooy Mayna Show mu daal di jël li nga xamante ne moom mooy ay bon couture am may ko ajaa yi ak alaaji yi képp koo xamante ne dem nga màkka doomam yi nekk fii muy alaaji yi di ajaa ku sa yaay dem màkka wala sa papa dem màkka tonton Azo Faye buy ñibbisi may na la ñaari ñaw yoo xamante ne nii dinañ ko sol tusi yi daal ngay jël woo ma téléphone rek si émission bi jël see tusi ñu daal di ànd ba foofu nga yóbbu ko rek mu daal di lay defal li nga xamante ne moom la wax nee naa tonton Azo lu mu def lu nekk rek lu mu def lu nekk dañ ko war a fësal te lu mu def nii du hasard te du pour la première fois yàgg na koo def du tey topp nañu fu nekk dañuy defal lu nekk macha allah dañ koy ñaanal bu baax a baax yaa defal ko jaamu nuy sama baggen awa xëri moom tam mu ngi marché Wakaam nekk ak xaadim nekkin bu rafet macha allah baggen awa xëri foo ko fekk mu ngi si kurus gi rek macha allah te bu la yëkkatilee rek nga daal di te ndërmeelu maa ngi koy ziar baax a baax di ko jox wàcci waayam ziar waa kër nga yëpp ziar aussi nga xamante ne moom mooy Malick Bongo ñu ngi koy ziar baax a baax Malick Diagne mu ngi lay ziar baax a baax yow tam nee naa la yow tam kenn du yow Tabintu macha allah nee na j'habite à Touba Wakaam je t'encourage merci beaucoup Touba Wakaam nga dëkk dinaa gis sama dàll wër ba xam fi nga dëkk sa kër moom il faut ma ñëw fa ziar la bu baax a baax ndax loolu rek moo may doy lii du ma doy macha allah maa ngi lay ziar bu baax ziar famille bi yëpp nee naa ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye nee na maye na fi ñetti dàll may na fi ñetti dàll defe naa ñaari joxe naa ko defe naa bu góor joxe naa bu jigéen damay xaar benn grande dame damay xaar grande dame
nga nekk jeeg nekk jànq nga daal di nga xam ne da ngay jël da ngay taajuwaale li nga xamante ne moom mooy tabaski bi da ngay taaj ma daal di jël ay dàll yu baax teg ko sa tànk yàlla boo ko pose ongul ndëkk daal di fa toj nga daal di ko jël sol ko rek daal di daaguwaale jël li nga xamante ne moom mooy say baax xeetu baax di reste sa table daal di teg xam nga tabaski jigéen ñi dañuy sonn ndaxte lu nekk dinañ ci dugg pour bégal seeni borom kër ak seeni waa kër ndaxte comme ni ma ko waxee toujours nee naa jigéen du dépense loo ko jox doyul jigéen boo ko joxee dépense ak loo ko mënta jox doyul ndax loo ko jox dina la si defal loo xamante ne nii c'est extraordinaire te jigéen ñi tabaski dañuy jéem lu nekk dañuy jël si seeni table ñeneen ñi dañuy au traiteur mu defal leen seeni fruits décorer leen ko ba mu rafet danañ koy jaral parce que bëgguñu lu dul rek kër gi daal di jëm kanam bëgguñu aussi li nga xamante ne lu dul kër gi daal di neex am naataange kon loolu ñun rek ñoo ko mën lu ñu waaye ñaanal doyul lu ñu waaye encouragé doyul di wax ne yéen góor ñi nga xamante ne yor ngeen xaalis ngeen téeka seen poche génne leen jox ko seeni soxna ñu dem marché ba nduggal leen lu baax defar ba mu baax ngeen day man kii damay bàyyi wala déet yow amagoo yow yaa ngi à côté yow célibataire nga voilà da ngay toogee à côté ba wax gi say wax waxuñu ko ñi nga xamante ne daal ñu ngi ak seeni soxna damay wax ne ngeen génnee xaar bi daal di leen jox jigéen ñi loolu leen jox rek doyul bu ñu yoree 100 000 francs pour ndugg sax wala 50 000 pour ndugg sax jox ko ndaxte xam nga ne boo ko joxee du ko yàq te yooyu du yàqu bu desee da nga ko fay daal di bàyyi waat sa kër ga di nga am di nga ko utiliser waat si yeneen togg yi nga xamante ne moom ngay defaat sa kër ga comme ni ma koy waxee tous les jours tabaski dafa ñëw te ku ne tabaski ne ndimbal comme ni ko Abdou Aziz Gueye di defee di joxe ay aidam ñii di si jël loolu mën na jënd soble ak pomme de terre keneen ak keneen ku ko mën nga daal di koy def rek te yàlla rek tax ñi nga xamante ne amuñu xar dama koy wax toujours nee naa boo yëkkatee xar na ko jëndee 1 million ngir yàlla war a suuli waaye ngi si sax 200 000 wala 300 000 jóg ko dimbale ko ñi nga xamante ne amuñu sax xaru 50 000 koo jël 50 000 jox ko dina taaba ba am na mu si teg mën a jënd xar rendi ni yow mais tey boo tegee xaru 1 million rendi ka ki nga dendeel amul xar bu mu rendi loolu amoo si sax yiwu parce que yàlla santaanewul loolu dañuy góorgóorlu di bëggante di jàppalante te yàlla rek tax bañ a xool que ne kii bu mu amee lii nangam wala bu mu nee déedéet bu leen xool loolu di leen def te yàlla tax di leen jàppalante te yàlla tax ñun suñu mbokku jigéen ñi dañoo am yërmande ñun dañoo am yërmande macha allah képp koo xamante ne gis nañ la tane la rek wala ñu gis la mën nañ laa may tuuti rek dañ la koy daal di dimbalee ndax loolu moo fi nekk ndax yow mi nga xamante ne dangaa yor amaana am na foo xamante ne tollu nga fa boobu yaa ngi doon raam ñu dimbali la ba nga jóg di dox yaa dimbali la ba ngay daw kon boo koo mën a yóbbuwaay na sa ànd nga dawax moom loolu mooy àdduna loolu mooy àdduna képp koo xamante ne sa xel dem na si rek même boo ko mënul ñi nga xamante ne yor nañ tey jii loo xamante ne ab 10 000 francs la wala ab 5 000 wala ab 15 000 francs nga yëkkati ko jox ko nekki nekk doole ko si ndugg mi wala doole ko si xaalisu xar bi sax loolu dafa neex dañuy ñaan yàlla rek ñëpp daal di am xar ñëpp am li ñu bëgg surtout xale yi nee naa xale bu seen xol seddee rek yéen sa xol dafay daal di sedd kon balaa dara na ngeen lijjanti xale yi ba pare bu ñu lijjantee xale yi ba pare rek daal di def li nga xamante ne moom mooy li jigéen ñëpp bëgg nee naa man damay jàpp si li nga xamante ne moom mooy ngeen seen nekkinu kër ndax jigéen ju nekk soxla na di def ay maquillage ñii soxla nañ di def seeni cils ngi soxla def ay ongle am naa fi ay bon yu dul jeex dama leen koy may bégale leen ko bu baax a baax ngeen daal di ko jël rek yéen itam daal di def li nga xamante ne moom la ñëpp di def mais daal képp koo xamante ne mën nga ko ku ko mën même bu dee 5000 francs la yëkkati ko jox ko jaamu yàlla bi nga xool yokkute gi nga siy am déwén di nga maye xar ku ko bëgg rek da nga koy daal di def ndax nit ki moom ngëm-ngëm rek ak bëgg-bëgg rek mooy tax nga daal di am li nga bëgg alors que kon rek ku si am 5000 wala 2000 francs sax doolee ko nit ndugg xam ne kii maa ko tane wala kii kat su ma ko joxee diwlin bi dina ko arrangé wala su ma ko joxee soble bi dina ko arrangé mbaa pomme de terre bi ma jënd ko jox ko pourquoi pas wàññiwul dara da leen di yokk rek man de su ma ko yàlla mayoon yàlla xam na ne kër gu nekk sama koñ kër gu nekk dinaa fa dugal saako pomme de terre dugal fa saako soble kër gu nekk su ma ko mënoon ba mën ko ba xam ne dayoo ma ko dara wala lii kat su ma ko te am na ñoo xamante ne dinañ ko bëgg mais duñ ko mën alors que tey mën nga am benn 10 000 francs sa yaay ngi si kër gi sa papa ngi si kër gi say doom ak say rakk si kër gi nga jël ko di ko maye feneen loolu sàmba ala la waxuñu loolu li ñu wax mooy boo ko mënee nga dugg sa lépp wala nga def sa lépp ba dese benn 5000 wala benn 10 000 jël ko dem fëgg sa nawle ndànk ne ko lii kat maa la ko doolee si dépense bi wala que maa ko doolee si xaalis xar bi xeeb naa ko trop boo ko defee avancement nga si am maa la ko wax boo ko defee ren déwén di nga ko may xar
nit ki bëgg am na bëgg-bëgg rek am ngëm-ngëm rek incha allah da ngay daal di def li nga xamante ne moom moo fi nekk ay waaw dëgg pire de dëgg pire la ah taa bintu ne dëgg pire macha allah partage dafa baax si lépp nag nekkul xaalis nekkul ay comme xar yi may wax même burul tabaski nga togg ñam tey am na ñoo xam te dañuy sóor seen kër sóor bu ëpp mu leen ne fii ñeenti nit a fi nekk wala ñetti nit nga sóor juróomi kilo baa nga sóor ñetti kilo nga togg ko ba pare ñi lekk ba suur nga jël ko defar ba mu baax tuur si mbayet bi amul chance li am chance mooy la nga defar ko ba mu baax ba mel nit lekku si sax nga yëkkati ko jox ko sa nawle xam ne kooku sax togg na sax amaa lu mu togg doyul wala togg na mais du ma xool ne togg na dinaa ko jël ñamal ko si parce que dëkkandoo la mooy li ñuy wax dafa fort nit ki boo toggee dara sax am koo xamante ne nekk na à côté mu xeeñ ko rek da nga ko war a cibbal loolu la yàlla wax ku nekk rek boo defaree dara mu xeeñ sa moroomu jullit normalement li yoon ba yoon daf see war a ñam mais ñun léegi dafa ñu dara muy tus dangay togg nii say ginaar sa xarit toog wala sa dara toog nga togg say ginaar ba mu baax defar ko ba mu baax bu koy gis nga pare bàyyi ba mu dem nga yekk ko lekk ko ak sa njaboot nga toog fekk moom xelam muy woon si ginaar yi mu ngi naa xalaat sa naa xam naa sama demee dina ma may sa ab plat wala ab bool dina ko indi kër ga parce que am na ñoo xamante ne des fois ndeysaan dinañ ñëw toogu na fekk toog bu ñu lay toog njabootam ñoo amul lu ñu lekk wala ñu xiif mu ñëw ne xaama doxantu sax ba xam su ma ñëwee xam naa fekk benn bool wala naa fekk lu ñu ma may sax ma yóbbu ko njaboot gi ñu lekk loolu yëpp il faut ñu si bàyyi xel parce que savoir vivre la ñu si bëri dañuy doxee loolu gis nga nit ki am na ñoo xamante ne mënuñoo ñaan mais buñ ko mënoon dañ koy def dañuy génn dem ñaan ji mais gor moo yombul il faut que tamit ñuy bàyyi xel bu baax a baax ngir yàlla war a suuli même bu dul tabaski koo mën a dimbali jox ko saako ceeb butéelu dëwlin defal nga ko lépp bu xëyee bu yoree 1000 francs dugg togg ceeb bu amul 1000 francs defar ñànkatang bu neex sànni si jimboo jënd diwtiir 300 wis si lekk ba suur voilà loolu moo fi ne ayca mi ngi noonu damay daal di daw jaalaat régie rek daal di wax ki nga xamante ne moom moo fa nekk moom régie xam nga régie ki fa nekk sax ñu koo tudd mais damay jàll régie rek ñu daal di jox li nga xamante ne moom mooy suñu prochain clip yu daal di koy jël waaw Tata Bintou Sylla nee na émission bu am importance macha allah ñun gis nga nii lañ koy def parce que àdduna boo fi nekkee nii ngay def bul ne yow am nga rek te toog sa pux rek toog sa bopp ñeneen ñi barki yàlla da ngay gis ñoo xam ne dañuy bokk ndayax baay wala gis ñoo xamante ne seen yaay bokk ndayax baay wala seen ñaari yaay bokk ndayax baay nga am lu dul jeex wala man ma am lu dul jeex romb sama rakk toog sama oto romb ko nii klaxonné pip pip ça va ana waa kër gi ñu ngi si jàmm nuyu ma leen waaye nuyu ma xale yi c'est pas normal parce que nit ki da ngeen bokk deret kenn mënu koo dindi te mënoo ko raxas ba mu set nit ki boo bokkee moom da nga koy wan ne man maa bokk ak yow pire bul daw dara lu la si fekk jëlal te loo si góobee na nga ko gar loolu mooy nit te loolu mooy deret bi ñu koy wax loolu mooy tax nit ki ñu yéenante jàmm ngir yàlla te bëggante ndaxte loolu bu fi nekkee rek jéem tey mën nga am rakk teg ko bët wala nga am mag teg ko bët wala nga am say doomu comme genre suñu yaay ñaari yaay bokk ndayax baay ñii am ñii amuñu ñi ngeen tegante bët wala ñii tey am fàttete sax dañoo am ñoo xamante dañ bokk ak ñoom war dee mën a dimbale ñu leen il faut ñuy geesu wante ndax àdduna noonu la li nga am fi nga koy bàyyi dañ koy gas ba mu xóot ñu ne la si saraax jël suuf si ne la si bëpp doo yóbbaale dara du kër du oto du dara lépp li nga amoon fi nga koy bàyyi te boo doon teg sa kër di ko ut gardien teg ka fa bu bés ba jotee gardien yi dañuy puus kër gi ubbeeku par la force ñu dem jële ji léegi li nga xamante ne moom lañu jox ñëwaat si plateau bi. Kumba Gawlo li nga def ci aar bi gaa yi gis nañ ko la diva dañu war a fecc ay ma ambiance ko ñëw na sama ambiance daa bokk ak seen ambiance waaye da nga weddi kaay fii xool li ma génne ci pourtant sax dama ko jëlee naturellement duma forcer kat duma dundee yëfu jàmm doko tëggal ñu fecc tëggal ñu fecc ku ci de soxlaa Dakar fu yëgaanu ku bagaay may soxlaa micro ku yabu waajal toog ko fële Yaya Touré Samori Touré mooy sa maam Alboury Ndiaye sa maam la ñëwal ñu fecc
Pikine Tëngéej Coro rek na yëf yi neex na neex a neex Pikine Tëngéej Coro rek bu kenn yëngal ay da sufu yaay la bu kenn yëngal yaayu Ami Collé kenn du fi yëngal réglé leen réglé ti leen réglé leen réglé ti leen kore ci biti kore mari képp kore ci biti kore mane ngararel kore ci biti kore mane estatil kore ci biti kore mane doxalal ñu def wuy lii neex na ñëw na gis nga ko naka sa dugg daa waay naka sa dugg daa xale bi naka sa dugg daa xale bi naka sa dugg daa kay fii na neex kay fii na neex kay fii na neex yegsil na neex demal liggéey te bàyyi coow li may bi maa ko moom duma ko bàyyi gone ku ko ci bëgg da ngay liggéey booy bàyyi leen lu ma génn ngeen ni ko fuur seetaane yow yaa ñu la jël Isabella Siri Khadim Brésil sama waaji waaji wax na waay dafa neex xajatu waxal waay neex na dafa neex warul neex bul ma nax waxal lii neex na dafa neex Siri doo rëgëy lii neex na dafa neex warul neex kaay fii na neex Fallo na neex borom Amerika na neex ñu dem éle na neex demal liggéey te bàyyi coow li may bi maa ko moom duma ko bàyyi gone ku ko ci bëgg da ngay liggéey booy u rey si se naka sa dugg daa taalibe Seex bi góore na u rey jamaanu war naka sa dugg daa ma sekk transitaire bi borom Pikine yëngatul sama yaay ji awaña député la moom jàmbaar la moom kay fii na neex yegsil na neex dafay liggéey di dimbalaate bu bul dara coow borom dali foor foo ko fekk dafay liggéey booy macha allah ki nga xamante ne moom mooy Tarba Mbaye nee naa la moom la mu def bu nekk rek dafay daal di neex dafay daal di am xorom lool moom ambiance rek la mën Tarba Mbaye dafay ambiance nu mu ko waree bu waree def dara da siy nekk ba mu jeex takk di ko joxe ba mu jeex takk comme ni ko ñeneen ñi defee rek nee naa la bu ñu nekkee def suñu nga xamante ne moom mooy suñu émission wala ñuy def suñuy leneen ak leneen dañuy daal di def suñu liggéey rek bu ñu si paree rek jeex na après loolu fii la nekk fii lay des ñu koy defee fii mais bu ñu génnee moom ñu nax yéen ñoo yam comme ni ma koy waxee tous les jours nee naa li nga xamante ne moom mooy émission bi ñun dañ leen fi toogal kese mais ku si nekk rek am nga si li nga xamante ne mooy sa wàll ki ne Màkka sama xarit bi sama meilleur ami kooku moom nee naa la maax moom depuis xale la ba léegi ñuy ànd maax moom boobu ba léegi dara ñaawul macha allah ñu bëggante bu sincère kon ni ma koy waxee nee naa di nga ànd ak moom sax gis ko di ko ñee wala nga ànd ak moom teg ko bët teg nit ki bët ba doo mën a sax defax moom dara wala ngeen war a dem fenn di ko xaar mu solo wala loolu ñun loolu amu woon suñu biir ñun ak man ak moom su ma bëggee yére si moom damay dem ba si armoire am tijji ko jël yére bu ma bëgg sol ko romb ko ndànk gi defaal su ma ko doon bëgg dama doon dem si moom mais léegi dafa nii dafa muuru ibaadu xam naa dinaa ko àbb kol muur na ma ba sonn nee naa ko dama jëndal kol yi rek bu ko tegee rek incha allah dinaa ko daal di ñëw jël mu nekk ku baax ku ñàkk ki ñaan macha allah moom sama xarit la te muy dëgg léegi sama doomu ndaya nee naa nekkatu sama xarit sama doomu ndaya ndax bi ñu dalee ànd ba léegi lépp a neex lépp a baax ndax dara ñaawul te ànd bi nekk loo xamante ne ni yàlla nañ toog rek ba ku nekk tuddee sa morom doom yàlla na ko def yàlla defal ko jàmm fa mu nekk bu baax a baax ndax moom borom baax la borom xol bu rafet la li ma koy faral di wax nee naa ko bul ci dara bul ragal dara incha allah li nga bëgg foofu di nga ko fa am incha allah ndax sa xol set na rafet na te yéen nga nit ki jàmm mu ngi
ba Italie moo chéri Omar Diagne maa ngi koy nuyu baax a baax aussi lii nga xamante ne moom mooy bébé maam Kumba xool na mu def ki ne yaa ngi may seetaan nag yaa ngi may seetaan man foogoon naa ne sax boo demee foofu sax bu amee 2 jours rek après di ma jël si man Sénégal moo ma neexul Sénégal di ko ma man Sénégal ma koy sol rek waaw mën naa ko sol mais Sénégal moom toog fi moom dara neex ma si Sénégal dafa neex balaa nga koy xam nga génn boo génnee nga xam Sénégal neex nga mu neex ndax des fois gis nga boo génnee nga dem feneen bu ñu wane sa dëkk wala ñu wane fenn foo xam rek da ngay excité wu da ngay nekk naan laay ñëwul fii laa dëkk comme ni ma ko doon defee Bamako gii laa nekkoon Bamako Afrique gii ñuy wane suñu koñ rek ak ñi nga xamante ne ma ne xam ñi fekk ndew daat bi mu naan laay kii mooy kii fii dëkk ba ñu ma toogaloon ñëpp di ma xool xam naa di leen ne kii moom est-ce que ça va fii noonu génn moo mel noonu ki ne maa ngi lay ziar bu baax a baax te ne Omar Diagne dama la yóbbante dama koy wax devant tous les quelqu'un waxal ma Omar Diagne nekk sama xar sama buuma ngi nii tegu amaguma xar na ma jox sama xar ndax bu la rayalee war na maa rayal jabaram laa moom tamit bu mu fàtte loolu ngay kii ki ne noonu def fàtte ñu du noonu du noonu ay ci bi noonu lay profité nuyu waale ki nga xamante ne mooy suñu yaay Bousso chéri baabu nuyu nañ ko bu baax a baax moom itam jox ko wàcc waayam di ko ñaanal yàlla bu baax moom itam foo toll man fu ma romb rek Bousso xëcc ma may góorgóorlu ndax sa yaay dafa sonn si fi mu doon sëy dafa def lu ne yéen xam ngeen ne boo leen amee nangam ba nit ñi daal dañoo baax koo romb rek li la wax ne la sa yaay moo tax lépp loo leen dugg rek incha allah lépp dina baax te sama papa noonu la ko doon waxee da ko doon ñaanal di ko wax devant tout le monde rusee ko fenn bu jógee taxi yi da koy wax ku mu xam da ko koy wax moom dañ koy ñaanal Jóob Gànna Tabara kay li nga liggéey nii yàlla nga toog ba jariñoo ko si barke Seydina Muhammad ba ñu toog lépp li nga xamante ne mbébét la woon si moom ak mbébét ñu amoon si moom yëpp ñu booyee defal la ko yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad moom itam suuf woyof si kawam lool mu nekkoon papa ju baax wax dëgg yàlla ki nga xamante ne moom mooy Bintu Silla moom itam mu ngi wax ba léegi nee na vérité absolue Sénégal loolu moo fi nekk àdduna sax looloo fi nekk da ngay xalaat ne sax tey boo nekkee bitim réew nga bokk ak nit ndayax baay nekk bitim réew boo ko indee da lay raw ñu loolu moo ngi tàddeel mais boo xoolee ñi nga xamante ne mooy suñu bokk pël yi joolaa yi ñi nga xamante ne ñoom daal ay kii lañ ay làkkat lañ ñooñu rek ñooy dem dëkk ba paasal ku ñu bokkal ndayax baay wala ñu paasal koo xamante ne seen yaay bokk ndayax baay wala seen ñaari yaay bokk benn papa wala benn yaay dañ lay jël yóbbu la xam nga lu ñuy bëgg foofu parce que dañuy bëgg parce que moom ñoom kese bu ñu demee mën nañu satisfaire ñëpp il faut que ñuy jël ñenn di leen yóbbu pour ñoom tam ñu dimbali leen si liggéey boobu nga xamante ne dañu mën a satisfaire famille bi yëpp kenn du jooy dara loolu mooy mbokk loolu mooy famille boo si nekkee da ngay yaa képp koo xamante ne mën nga ko indi wala mën nga ko yóbbu te yàlla tax nga def ko ngir rek teral ñi nga xamante ne mooy ñu ngi fi bàyyi mais dafa am ñoo xamante ne bu ñu leen yóbboo déception bi ñuy am si ñoom moo tax ñu si bëri léegi dañuy ragal di jël nit di ko yóbbu parce que bu ma ko yóbboo su ma ko tegee si code mën naa yóbbu tey ma dem fa mel neneen wala ma changé muy wax duma ko faale li mu fi dal bëri na koo wax ma ne la diw maa ko yóbbu bu ma ko yóbboo ba ma demee ba foofu lu ma def dañ dem ba foofu mu def lii mu def laa wala mu def lële def loo xamante ne defuwul mbaa mu dem ba foofu war ko dem def ko loo xamante ne yóbbu ko police loolu yëpp di si am si sénégalais yoo xamante ne ñun ñoo bokk suñu ndey wala ñu bokk suñu benn papa wala suñuy ñaari yaay bokk ndey ak baay lépp am na fi mais lépp loo gis rek rafetal la te bu loolu tam bu mu tax ngay bañ a jël nit di ko yóbbu bu leen xoolee foofu mooy li may wax benn nit bu bon yàqal na ñëpp te loolu dañ ko war a bàyyi te dañ war a dem bàyyi di demee li nga xamante ne moom mooy xel boobu képp koo mën a dimbali daal dimbali ko rek te yaata man nag xam naa incha allah su ma tegee sama beneen clip su ma ñëwaatee damay daal def li nga xamante ne moom mooy tàggoo ndax war naa dugg tey si marché bi defe naa ne am naa tuuti retard mais li ma leen jox defe naa ne doy na leen wala man daa def tàggoo bu dul tàggoo rek ba suba ak jàmm incha allah ngir xaaraat ma rek si même heure 17h incha allah suba jeudi ba tey mën naa ne lu leen mën naa ne lu leen mën naa ne suba di ngeen ma gis incha allah à partir de 17h ba 18h incha allah ma daal di def li ma doon def rek mooy que maye bon yi nga xamante ne moom moo fi nekk kontaan naa loolu gis naa message yi sama whatsapp message yaa ngi toj li nga xamante ne moom mooy facebook bi aussi message yaa ngi fi maa ngi di ziar ñoom ñëpp di leen ñaanal yàlla may leen gudd fan ak wér ñu yàgg toog di ma seetaan ma yàgg fi loolu te di leen bégal ndax loolu moo fi nekk dañ koy ñaan yàlla bu baax a baax képp koo xamante ne rek tabaski bee ngi ñëw amagoo xaalis yaa na la ko yàlla may amagoo xar yaa na la ko yàlla may amagoo xartu yaa na la ko yàlla may te gis nga li xew si koñi léegi mooy nduraale yi si am
loolu yëpp booloo doon benn rek la wenn say woowu ngay dégg mu ngi commencé di am si dëkk bi ndax koñ boo gis léegi dafa am nduraaleem léegi ñi nduraaletuñu seen biir kese wala seen kër kese dañuy oo koñ bi yëpp ñu nduraale benn tusi tabaskeendoo tabaski bu neex ndax defe naa àdduna noonu la danga siy nekk rek di gën a évoluer te yàlla na gën a yokku si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kontaanoon naa trop nag si li nga xamante ne moom mooy émission bi ñëwaat présenté leen ko di am mbégte bu baax a baax dinaa fépp foo xamante ni te nga fa woon di ma seetaan di ma bàyyi xel maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla def jàmm si réew mi saawaan baawaan ba fépp waa ba ma koox ñëpp nee naa ñëpp si la ñu bokk nuy gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon si caméra bi tey muy Mara moo fi nekkoon tey di ma jëlal li nga xamante ne moom ngeen doon gis yëpp remercier aussi ka nekk si régie ba di ko ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla yokk ko ba mu yëg ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam remercier Binta borom cité Asecna Binta moom itam maa ngi koy remercier bu baax a baax di ko jaajëfal ndax Binta man aw ma fayam mooy li may wax toujours nit ki la bëgg jar naa daw ba dee ndax ki la bañ te man Binta dafa maa jël rek def ma ni bokkam su ma gisul sax nee naa moom moo may woo wala ma dem mu may proposé na man tey lii laa bëgg nga def ko tey lii laay defal te bu ma defaree saa bu ma génnee rek gën a belli macha allah te day jël ay nga li may gis nii li ma teg nii Binta de moo fi jaar moo ma ko jox ne dama dafa bëgg tey ma changé lu xam nga nit ki la bëgg rek moo la sonal waaye yàlla baax na yàlla na yaa defal la jàmm baax a baax yàlla yokk la ba nga yëg ko salon bi suñu borom def ko ay salon yu bare si barke Seydina Muhammad ndax yàlla xam na ne borom xol bu rafet nga wax dëgg yàlla salon bi boo fa demee gis ni mu nekkee ay clientam rek nga xam ne kii borom baax la maa ngi lay ñaanal bu baax a baax remercier aussi ñi nga xamante ne ñëpp ñooñu doon seetaan remercier suñu waa kër sama yaay remercier naa ko bu baax a baax di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér ak samay rakk nee naa man saa bu ma xëyee aw ma su si samay doom fa laa leen di bàyyi ñoom li ñu war a def yëpp ñoom ñoo ma koy defal ñoom maa abbi ngóone aji paya nee naa ñoom ñëpp góor ñi sax dañuy sang dañuy dugal si dus bi dañuy sang góor gi dañ koy defal ba bu baax moom ñoom dawur ñoom amet biram ñoom ñëpp maa leen di remercier bu baax a baax di leen ñaanal ñoom ñëpp yàlla def jàmm yàlla gën ñoo boole ñu nekk benn yàlla def lépp loo xamante ne gën na rek yàlla na ko suñu borom def ñu toog ba di teral suñu ndey ji nga xamante ne moom moo fi nekk yàlla mën na ko yàlla na ko def remercier aussi ki nga xamante ne moom mooy tata Marème Yadda maa ngi koy remercier bu baax a baax jaajëfal ki nga xamante ne aussi moom mooy see nuyu ki nga xamante ne aussi moom mooy Waly Waly tey moom moo ma jox li nga xamante ne moom mooy mayo bi am na fa yeneen ak yeneen te day floqué ay mayo aussi Waly ñu ngi réclamé fii nee nañ mayo bi rafet na torop dañoo bëgg ay ñaari mayo sax ba ñetti yoo xamante ne fii lañ koy teg di ko daal di maye am na tam ñaar ñoo xamante ne ñu ngi fi réclamé ki nekk régie ak caméraman bi mu ngi réclamé mayo boo si mënee jàpp rek te loo si mën jàpp rek nga daal di siy jàpp mais tey daal ki nga xamante ne moom mooy Waly moom moo fi génn Waly borom tali américain moom moo jaar fii si foo demee fi nga xamante ne mooy fa Balla nekk di fa jaay fa la Waly nekk ñoom ñaar ñuy daal di def lu rafet wakaam nee naa la mayo boo ko bëggee demal si Waly blouson boo ko bëggee bu rafet demal si Waly ay mayo Marseille lu mu tudd Barça lépp am na fa mayo xale yu mag lépp am na fa nee naa Waly lu mu jaayul baaxul gis ngeen li ma def nii tey moom moo fi jaar te am na yeneen ak yeneen boo duggee si boutique ba lépp loo xamante ne soxla ngeen ko rek di ngeen ko am dafay def aussi li nga xamante ne moom mooy flocage ku bëgg ku am t-shirt boo xamante ne bëgg nga ko floqué wala nga bëgg def dara sa mayo wala dara boo ko yóbboo si Waly dala koy defal sur place joxaat la ko nga daal di ànd ak moom dem maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Waly mi ngi nekk tali américain boo ñëwee foofu rek def naa di nga seen boutique bi nga xamante ne moom moo fay jaay mayo di ziar ñi nga xamante ne ñoo fay toog ñëpp di leen jox seen wàcci waay di wax ñëpp ba suba ak jàmm incha allah